jërëjëf jërëjëf Baye Omar man samay kàddu dama ko tënkoon jox ko sama doom ji ci sama gannaaw di Sidna Omar Ba kàddu yi may yëkkati kàddu yi cant rek lay doon tam li ci borom kab bi summi na ko borom leel ji moom mënu ko summi muy le ministre Thierno Lo moom yàlla moo nu boole xam naa dinaa leeral sama ñàkk jàng école li ko waral mooy sama waajuru jigéen li ñuy wax yàlla dal daf ko daloon ñett ñi mu njëkk am ñëpp dañoo dem ki ci topp di Cheikh Sylla di góor Samoudou Habib ñu Daaru Musi dafa war a am école français ndax danañu dem ba ci kanam nit ki di topp ku mu wër njàngum tubaab maa tax ñu créé école bi en 1953 mu dugal Cheikh Sylla sama mag 1959 ñu def entrée en sixième mu am entrée en sixième booba ku am entrée en sixième Daaru Musi Ndar lañ lay yóbbu en 1959 ba ñu ko yóbboo samay waajur ni sànku na ndax Ndar ndox ma nee na ñu dex gaa géej ga dana génn daanu ca ndox ma nga xam ne sama yaay bu muy tàggoog moom tànkeem yi fi mu taxawoon dafa jël ak biñ war këpp ko ca bu demee ba yàgg mu ñëw ubbi ko toog di xool tànk yi di jooy ba kii dencaat ko ba ku ñu wax Jëbu Amar moo ko gis ñëw effacé tànk ya bi ma matee dal nag ñu laxasaayu ni mukk école moom sama doom dootu ca dem ndax seex mi sànku na fa mu nekk loolu moo ma gàllankoor amoon nañu benn gendarme bu ñu daan wax Saña nekkoon Daaru Musi danaa ñëw sama bàyyi ni ko kii ak boppam bu rëy bii bàyyi ko mu dugg école kii ab sama lay doon sama bàyyi ni ko mukk ca tool yi rek loolu moo ma tee dugg école sama waay bopp ji bu ñëwee mu ne ma sa waay bu nuy dem plein air ñëwal topp nu rek après boo xëyee nga dem tool booba bëggoon naa doon ministre man ma nekk ci mbedd yi rek nga xamante ni ñoom seen leçon yi ba léegi mën naa ko réciter veillu indépendance bu ñu naan def flambeau seen chanson yi c'est tribord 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 c'est tribord qui gagne bâbord c'est bâbord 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 c'est bâbord qui gagne ñu yor seen yëf man mi jàngul ma topp ci rek fu ñu dugg ma dugg fa ci gàttal loolu moo ma tee jàng école waaye nag sunu borom dimbali ma ci musuma jënd dégg nga li may wax amoon naa mbaam mu jigéen moom dafa amoon ñaari doom 4 avril bu ñu daan def course mbaam mu jigéen mi dafa mënoon a daw mooy raw ñaari doom yi topp ci waaye luñ ma ci fay ci xaalis moo koy lekk yàlla dimbali ma loolu xaw ma ab don la parce que dañ ma naan ma tu es un autodidacte mais man je ne suis pas un autodidacte parce que moi je n'ai jamais été à l'école waaye yàlla dimbali na ma lii Thierno Lo doon wax je parle le français je parle l'anglais je parle l'italien mieux que le wolof te yàlla dimbali ma aw ma ci lenn lu ma mën a toog ci banque di ko jàng moom mii daaw ma ñëw naan ko jàngal ma syllabaire musuma jënd syllabaire musuma am ab parce que gis naa fii ñoo xam ne dem nañu ba dooni ministre te jànguñu français mais dañoo amoon xaalis doon wut ay professeurs yu leen doon jàngal man nag musuma caa jaar ay Black le Rock ak ay Zambala yooyu laa liir ba élèves yi ma leen daan jàngal seen i leçon te man du ma te jàngu ma woon Cheikh Sylla moom sëñ Modou Habib dugaloon nag yàlla dimbali na ko ba il a été le premier africain admis à l'université d'Oxford au mois d'octobre 1970 il était l'ambassadeur du Sénégal à Burkina Faso bu mu fa jógee mu dem en Allemagne d'ailleurs maa ngi sàkku ngeen defal ko ñaan ndax bis ni tey le 11 août 2021 la wàcc ab liggéey kon maa ngi sàkku ngeen defal ko ñaan samay kàddu nag kàddu yi cant rek la tàmbalee ko ci borom leel ji muy le ministre Thierno Lo moom bu doon sàmm ab sàmm laay doon bu doon ab boucher la lu mu doon daal moom laa doon ànd ak moom kon maa ngi koy sant ndax li mu def lu rëy la
biig mi ngi may wax ni ma bëgg naa nga boole ma ak Sidna Omar Ba ndax topp naa ko gis naa ko ay tànkam bëgg na ma waxtaan ak moom lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci lu jëm ci sëñ bi wala culture télévision baa ngi nii salle baa ngi nii mettre naa ko à leur disposition kon maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm waruma ko sant sax ndax mbir ma gis naa léegi ñu may jox xaalis mu di ko xool waaye na nga wattu ñu jóge fi nga naan ma boy nangam wala nangam bu loolu wee may sant Serigne Bassirou Anta Niang yabal na fi ma faal waaye ki ma gën a jaaxal mooy jëmm ji ma jàkkaar lool muy Pape Fall Ami Boutique Pape Fall Ami Boutique yëngu bi ma yëngu ci sëñ Touba la ma jàppee ma gis jëf yi muy jëf sëñ Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada bi muy lancé université bi te Ablaye Wade naan ko munoo ko université à un individuel munu ko mu di ko organiser fii Dakar ci King Fahd Palace wóolare sëñ Mourtada Amara moom moo jël en charge frais yëpp restauration et tout tabax booy demee Mesra am na li case des tout petits moo ko fa tabax ci xaalisu boppam woo sëñ Mamadou ñëw mu ni ko case des tout petits laa ko bëggoon a def waaye jox naa la ko ba sëñ mi fi ñu toll ab faculté de médecine la fa bëgg a def mu wëññeekuwaat gis ni hôpitalu Xaadimu Rasuul be gis na nit ña fay ñëw nañu sonne mu amoon yéene def fa 140 chambres yoo xamante ni bii devis bi 1 milliard 500 millions la woon ba ñu tegoon xeer wi foofu laa ci yem nee naa ko nag wa innamal a'maalu binniyaat yow man mel nga ni ku ko def ndax yéene nga am génn sab xaalis comme même bu amul itam jot nga ci yool ba kon maa ngi koy sant ndax man fi may tàmbali sax mooy sant Serigne Touba ndax man sama jëmm ju xeebu ji tey sëñ Touba daf ma wonaan boppam sëñ Sidi Mbacke Mbour di jàmbaar def la mag ña doon def ndax fekk ab àll nga def fa dëkk boo xamante ni def nga fa jumaa joj ay milliards nga ca def moo ko def ba tey Daaru Salaam Dias di ab dëkk délégation be moo leen fi yebal mu am jëmm joo xamante ni mi ngi ci saal bi waaye xaw ma ko ci réseaux sociaux yi rek la ñu xamante muy sëñ Ndiaw Fall Seck di koy daanu ci Serigne Touba ma ne ma jàpp ko ngir Serigne Touba mu jàpp ma ngir Serigne Touba ba ànd ko délégation ñi ngi ci biir salle bi mais fi mu toll mënu ma woon a jóg ni la ñii ak ñii ñoom la Ndiaw fi mu toll bu ma jógoon mënu maa dem ci moom bu ma niwul man la waaw ma ne kon ma nga ne la jóg taxaw wallahi di koo xamante ni li ma booleeg moom damaa gis ni muy défendre sëñ bi mu jaral ko lu ne ci réseaux sociaux yi su ma juumul Refane la dëkk kon maa waaw ma ndey nañ ma léegi ndeysaan ni ma moom Ndiaw nee nañ jënd na livre yu bari may sant jëmm joo xamante ni am na aaye bopp saa bu ma ko déggee sama xel dem ci moom muy amana rasul bi maa unzila ilayhi loolu dong nag le ministre mokkal ci alxuraan loolu moom 1966 defe naa la ko jàngoon ci morsil boo waxee mun dem naa ba amana rasul te boo ko ne ci saarum ne xamu ko muy Cheikh Bamba Sall daf koy jullee ba ab garaat la moom saa fu ma déggee amana rasul sama xel dem ci moom ndax dama ànd ak moom ay julli ba tàyyi mais moom lay jullee maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ak njabootu El Hadji Serigne Sall doo rakkama nga ne di Abdourahmane Sall Jili Sall dafa am promotionnaire bu mu nekkaloon prytanée militaire doomam faatu ca États-Unis mu dem ca levée de corps ba moo ko tee ñëw kon njabootu El Hadji Serigne Sall maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant Serigne Khadim Abbas ci teewaayam bi ndax jëmmal na jataay bi waaye sëñ Amidou Mbacke moom sëñ Sidi moom itam maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di sant itam nag Alioune Badara Chérif muy borom RT édition moom mool téere bi ndax moom li ma koy sante daf maa may possibilité bopp li ma doon wax ci sama ñàkki moyen téere bii dama def loon moom moo ma defaloon devis 1000 livres muy 2,5 millions am na ñu waxoon ni ñoo koy financé ma jox leen ko di leen déglu ba màggal gi jub si te bëgguma woon màggal gi jàll te mooluma téere bi ma lijjanti ba lim bu ndaw bi
mu mool ko ci ni bu ma ko wecc koo lu ci jar moom def ma ni même boo demee ba am njëgu 50 téere sax 50 livres boo ñëwee jox ma ko ma tiire le 50 livres te mënoon na ma ni 1000 wala 500 wala yooyu lay tiire kon maa ngi ko ci sant bu baax a baax di ko gërëm di ñaan ñi nga xamante ni bii ay éditeurs lañu fu ñu yegg rek yàlla na nga romb foofu. bu loolu wéyee li ñuy wax ni ku lim doo matal waaye maa ngi sant section Islaahu Daarayni bu nekk Dakar ñëw nañu jàpp ci liggéey bi ak les étudiants waa Amédat yi nekk amicale des étudiants Darou Moussi à Dakar ñoom it ñëw nañu jàpp ci liggéey bi. sama jigéen bi di Ndeye Khady Touré waajuram di sage-femme Darou Mouhty elle a fi ñu toll defe naa ne presque 90 ans këyit moo ko fa indi woon moom maamam garde cercle la woon bi ñu amee indépendance ci garde cercle ya fa njëkk a ñëw la yaayam doon sage-femme ñu doon leen wooye ay matron yàlla dogal ñu am kër Darou Mouhty ba fi ñu toll ña fa di sant sama rakki bopp muy soxna Khoudia Fall Mbène Fall mi ko jur ak Naar Fall mi ma jur ñoo bokk ndey ak baay Naar Fall moo yar Mbène ba mu déggee yëf yi gis ngeen délégation ba mu àndal yëpp ñëw teew si ngir sama jëmm maa ngi koy sant di ko gërëm. le journaliste Doudou Coulibaly mi ngi may woo fu ngeen toll ba mi ngi nii teew Moustapha Diop directeur Walf nag moom mënu ma ko fay dafa bokk ci sama njaboot wala mënu ma wax dara ci moom ndax gis naa fi mu ma féete. kon moom itam maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm si na Omar ba yow duma la sant ndax sama doomi bopp yi santuma leen tey yow yaa ma gën a jige ci sëñ Mbàkke mais di sama doom kon li ma mën a wax daal mooy sëñ Touba wan na ma boppam sëñ Touba sagal na ma teral na ma ndax personnalité yi taje fii sama jëmm ju xeebu ji waaye nag du sama jëmm moo tax Serigne Touba tax sëñ Pape Fall a ngi nii toog bougéwul te mënoon naa def acte de présence rek lay dem waaye defu ko kon maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm délégation bi bàyyi ko ci sëñ Sidi Mbacke Mbour maa ngi leen di yóbbante ak cant ci moom sama doom Saa Wolof Cissé moom it maa ngi koy sant di ko gërëm sëñ Ndiaw Seck yaag ñi nga àndal yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla na ngeen ci laq ngërëmul Serigne Touba. Monsieur le ministre lu ma la tooñ xam naa ni ab taalibe nga borom Daaru Muxti rek nga gëm bi ngay wax ak man da ngaa daanu ndax nee nga ma murit bu bindati ab téere bu mu lay ji ab saal ndax saal yi ma wër fii ay 250 000 gën ngaa moins cher moom lañ koy loué waaye sama saal ak sama télé mettre naa ko à la disposition ci écrivain murit yi wala ku ci am ndajem murit ñëwal saal baa ngi li ci war lépp maa ngi koy def kon loolu yooyu itam yàlla na nga ci dajeeg ngërëm muñ Tuubaa yàlla na nga ci dajeeg ngërëmul borom Daaru Muxti sa turandoo di sant samay doom itam kenn ki sax sama sët la muy Abdou Ndiaye mi nga xamante ni moo doon présenté livre bi en français te mel ni man mi ko bind moo ma ko gën a jekku sama doom sëñ Mbacke Mohamed Lo moom it ñëw jaar fa kee jaaroon ba indi ci loo xamante ni bii muy bibliographie bi ngeen doon wax maanaam technique bi may bindee xañ na dinaa ko rectifier li tax du ma dem ca fin wu livre annexé wala yooyu mooy la plupart man damay citer samay source ndax du ma bind dama naan sëñ Moussa Ka ma nga naan ci Jazaawu Sakkoor nangam ak nangam ak nangam bon bañ a def répétition nag moo tax du ma ko indi ca bibliographie li mu doon cité dama xamatul sëñ Mbacke Mohamed la wala yaakaar naa moom la wala Abdou Ndiaye muy sëñ Mbacke Bousso sëñ Mohamed Lamine Diop Dagana sëñ Basirou ak ñoom ñëpp sëñ Modou Khari ñoom ñëpp dama leen di cité indi ci mbind mi indi leen xañ na mënoon na may cité passage boobu bon numéroté ko dem ca mode note de bas page ba indi fa source ba waaye damaa xamul nag ndax en tant que profane je ne suis pas un autodidacte mais je suis un profane xaw ma ndax ni may bindee noonu la wala déet mais ñi ma ko gën a jekku xañ na danañ ma wax ni ma kon bul cité ci say source ci biir bàyyil boo noppee nga dem noté ko def ko annexe di sant Serigne Thierno Niane Diop moo jiite sëti Lat Joor yi association bi ndeysaan mag la lool
seen naa ko bi muy dugg léegi ni mu doon doxee waaye mi ngi nii teew dama ni ko ndogal naa la ngant mu ni faw mu teew kon maa ngi jéggalu ku ma tuddut xanaa di dellu siwaat rek ci sëñ Cheikh Awa Balla Gueye moom at yooyu muy wax muy ànd ak Cheikh Mamadou Mourtada moom sëñ Cheikh Fatou Fall yàlla na ko sunu borom dolli ay xéewal fa mu nekk moo njëkk di jottali Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ba ci màggalug maa ngi ko doon bëgg a yónnee barki démb vidéo bi màggalug Daaru Musi 1988 bu sëñ Abdou di discours ndax am na ku ko bi mu toogee xalifa màggalu Daaru 1984 am na un traducteur nu ñu ko waxee communicateur traditionnel bu doon jottali sëñ Abdou Khoudous waaye bu sëñ Abdou Khoudous indee aaye wala bayit danaan teg ba muy wax ci lu tax ñuy màggal Daaru Muti ñu naan du ñu màggal bis bu fi nit jógee mu ne nag loolu du dara lu may ñaanal ko fi jóge ndax Omar ibnu Khattab ba mu ko waxee ka doon jottali dani Omar Abdou Khattab ba léegi maa ngeeg vidéo yooyu moo njëkk a ñëw bu jottali sëñ Abdou Khoudous bu sëñ Abdou Khoudous waxee bayit bi arab mu wax ko directement en wolof jeex ci borom daaru di ko défendre kon moom itam maa ngi koy sant di ko gërëm sama livre boobu Italie laa nekk mu ni ma mbay saa booy mool téere bi maa ciy jiital sama alal bi ma ñibbisee mu ni ma dama laa bëgg a jox 20 000 nga jiital ko ci liggéey moole téere bi ma yebal sama doom mu jox ma ko fi may daaneele nag yaakaar naa fàttewuma kenn ku fi ñëw ngir man fi dama tiit sax ndax bëgguma lim Moustapha Seck sama doom ma nga nele ñoom Abdou Khoudous ak ñooñu moom du ma leen tudd moom waaw ñëpp rek waaw koy sama kii sëñ bi Diouf sëñ Saliou Diouf mu abi jàll laa daje ak moom Bilbao en Espagne mu ne ma maa ngi lay topp ngir sëñ Touba fasanteeg man kóllëre ba mu ngi nii teew si dara waralu ko lu may Serigne Touba Cheikh na muy Ahmada di sama doom anamu sax maanaam moom professeur français la il a fait 10 ans Fouta waaye ni man biram jaaxaat la moom daal li ma leen di ñaanal yéen ñu fi daje ñëpp bu fekkente ni lii may defal Serigne Touba nangu na ci dara wala borom Daaru Muti gis nga li may wax sëñ Omar Ndiaye ADI man dina am problème moom maak moom danoo yàgg télévision bi Italie la nekkoon tey mu indi ko ba mu ngi fii Sénégal daf ma woon ni ma faaw ma teew si ma nga nële toog kon déet ba Cheikh laa tàmbale Amadou Rassoul dégg ko ci moom laa tàmbale Amadou Rassoul moom saa fu rek na de université Nanterre rakam Abdourahmane Sall 1984 boobu mu ngi université Nanterre man dama dof ndax damay dem fekk gars yi ci université ak école yi ñoom ñuy jàng man may xoolee di taxawal moom ñoo nekk na woon Paris 1984 mu nekk Nanterre kon daal sang bi ñi nga fi indaaleel ànd ak ñoom. sëñ Amdi Moustapha Mbacké. waaw sëñ Amdi. yéen a àndoon natt ba ngir yàlla kër xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy kamuy baal te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yenam bee aw ci tànk ci mbir ya. waaw sëñ Modou Fa Dieng ma ñang maamam li ma doon wax ci sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sa maam moo ëppoon moo borom Muti ay taalibe Saalum xaw ma ndax ba léegi am ngeen fay taalibe wala déet mais la famille Dramé di waajuru Dramé mi nekk Daaru Muti waaye maamam dafa am ndag yoon Saalum am waxambaane wu dàq nag yi indil ko ñëw jébbalu ci moom toog daal di jébbalu di ko sàmmal li ma leen wax ni ñi njëkkoon a topp sëriñ bi lii ñi njëkkoon a topp yonent bi daj nañ ko maamam bàyyi waxambaane dafa dem kalaame ko ba mu ci wuy ji ay tribunal ba ñu daan ko fayloo ko alaman ni dafa forcé doomi jàmbur téye ko te moom kooka dafa ñëw jébbalu ci moom toog di ko sàmmal kon sant yàlla rek moo war ndax seen maam yooyee li nga xamante ni doon nañu ko daj ngir Serigne Touba tam dal ko lool tey feeñ na ci seeni sët. wallaay caméraman yi maa ngi leen di sant di leen gërëm
ci laa jëm si Asmaawu photographe moom di photographe borom daaru nóoré ni yàlla dogal na ba ñu njëkkee def yëf yu fële moo doon photo bi ma ko wax ko def ma ni dinaa teew si te ci Jeux olympiques yi la jógee. te mu ngi noonu ci Jeux olympiques yi la jógee di un photographe professionnel xam naa bu soobee yàlla bu photo yi génnee yéen ñëpp dinaa leen ko yóbbu léegi nag li may jeexale rek mooy lii Ahmadou lii Baye Omar Diop moom sama dooma du ma ko gërëm non man garaawul baax ndax man démb dama toog ba yàgg may jooy Facebook daf maa delloo sil poste bu ma defoon ndaw le 10 août wallaay ma bind ci wax ni ci daraja yi kii génne woon Mbacke Bari wallaay ndeysaan le 10 août 1895 Cheikh Omar Bamba Diop yàlla na ko sunu borom delloosi ci ak njabootam ci daraja yi Serigne Touba mi gënoon ci bis bi démb ma gis la nga nekk ca màggal ga ñu di la màggal di la joxarol ma xool ni waxtu wi daaw yaa ngi woon ci ab nattu bi samay dangoon ni ñëw teyu ma ko wallahi kon maa ngi lay sant di la gërëm santal ma ci Baye Cheikh mi bu baax moom non maa ngi mooma doon jokkoo ak man ba keroog bi nga génnee man maa ko njëkk a woo mu doon jokkoo ak soxna Mati Diop sa soxna maa ko njëkk a woo ni ko lan doon ñaan kat sunu borom def na ko sëñ Mar Seck opticien defe naa bii de mooy juróomi lunette yu ma defal ministre yow doo waxtaan gi sëñ Touba de bu fa dem mukk di wuti ay lunette nag ana maar bu fa Thierno Lo ñëwee bul ko defaral ndax bokkul ci nun kon li ma doon wax rek mooy sunu borom dafa dogal ma tàbbi ci kàgguy nasaraan bi ba li si na Omar ba wax li ma yor ci ay document su ma doon dund téeméeri at it mënuma ko exploité waaye ma tànn Serigne Touba génne naa yoonu géej gi bind naa le séjour de Cheikh Ahmadou Bamba à Darou Manane li may ñaan yàlla mooy bu ñu dajewaat ci salle bi mooy présenter livre boobu ndax Serigne Touba Darou Manane ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñaar la fa def le 26 janvier 1903 la fa ñëw jóge fa le 13 janvier 1903 4 mois 17 jours waaye li tubaab yi bind ci moom ci 4 mois 17 jours yi moo ëpp li ñu bind ci moom ci 7 ans yi bind naa ko ba féete na boor song naa gànnaar gi le Seydou Cheikh Ahmadou Bamba ndax gànnaar gi am na lu ca xew loo xamante ne bii bu ko maanaam am na ku ñuy wax Étienne Deveau bi ñu yóbboo sëñ bi gànnaar booba ku ñuy wax Xavier Coppolani moo fa nekk doon commissaire u foofa mu am problème ak kilifa yi diine ya fa nekk ñu assassiné ko rey ko le 5 mai 1905 Étienne Deveau ñu affecté ko mu ñëw remplacé ko fa bi sëriñ bi ñëpp see Touba le 19 juillet 1927 ba mu ko yëgee ci weeru octobre la bind benn article ci les annales journal bu ñu doon wax les annales coloniales def seere ci Serigne Touba ci gàttal wax ni Serigne Touba day demoon naa di ko seeti fa mu newoon ay xaymaa fa nekk ak ma ànd ak benn méthodologie bu ñu doon wax busit ba nu demee seet ko nee na 7500 laa bëggoon ci xaalis moomu fa taxoon di dem waaye bi nu demee bay tàggoo nee na sëñ bi ni ma kaay ma ñaanal leen nee na nu ñëw mu jël ay loxoom tiimale ko ci sama bopp bii nee na li muy tari xaw ma ci dara nee na bi mu noppee daf ko ëf nee na nu dem bi nu ñëwee ba jub camp bi nga xamante ni bi mooy chef bi mooy commandant bi ndeke am na ay soldats yu rebelle yu fippu tëru ko ci buntu camp bi nee na bi nu ñëwee ba jub leen à 100 mètres rek la ñu soqi njoor ci sunu kaw nee na plus de 100 cartouches tiré nañ ko ci sunu kaw nee na benn bal laaluma ca benn bal laalu ca Bousit nee na Bousit ni ma gis nga de ma ni ko c'est le gris-gris de Cheikh Ahmadou Bamba d'ailleurs noonu la tuddee titre ba sax les gris-gris de Ahmadou Bamba nee na ma ni ko ñaanu Ahmadou Bamba ga de moo tax ndax xaalis laa fa doon wuti waaye lii mu ma may moo gën xaalis ndax il m'a sauvé la vie ak ay yeneen i seede yoo xamante ni bii dana génn ci le séjour de Cheikh Ahmadou Bamba en Mauritanie su ma fa jógee déedéet Ceyeen Jolof ak la fa xew su ma fa jógee fukki at ak juróom yi njaareem la fa xew ba ni sëriñ bi ñibbu see Touba ak sëñ Modou Moustapha mi ko njëkk a wuutu ab taxawaayam ndax damay dégg ñu bari am na bis boobu dañ naan bis bii tey la ñu laajoon sëñ Modou Moustapha 5 millions pour bàyyee Touba te bàyyi Touba ba ko sëñ Modou Moustapha bindee directeur domanial bi def noonu kii wérut
ndax mi ngi réclamer 400 hectares. te maximum 20 hectares la ñu war a jox te un commerçant buy fay patente lañ ko war a jox moom du commerçant du fay patente di laaj 400 hectares waaye billaahi ñool Aminata Lo boo gisee non sëñ Modou Moustapha beneen affaire la maanaam ak nité bu demandé wul ni leen damaa soxla pour tabax fi jumaa wala damay bëgg def leen ni damaa bëgg fu may béyee te suuf la soo xamante ni sunuy maam ñoo ko moomoon te buñ ci jotee kenn du fi ñëw di ko revendiquer mais gis nga bi waa ji waxee loolu ñu duñ ko jox ndax bu doon fay patente di commerçant ñu jox ko 20 hectares conseil privé ba daje woon ngir génn Serigne Touba ñoom ñoo dajewaat te masuran conseil la woon ci biir conseil privé ba ñoom ñoo jox sëñ Modou Moustapha accordel ko 400 hectares fi jumaa ji nekk tey nga xamante ni bàyyi ba 1978 lay jeex lan lañ ko ci doon laaj 1 franc symbolique par an mooy li sa waay doon wax léegi ndax am na bis bopp xaw ma fu ñu ko jëlee waaye dinaa gis ñu bind naan bis ni tey lañ sëñ Modou Moustapha fayoon 5 millions pour bàyyi Touba ba ci ak nité la taxaw ba ñu jox ko bàyyi ba mais 1 franc symbolique la ci doon fay par an loolu yëpp bu soobee yàlla dinaa ko génne li nga xamante ne bi moom a gàllankoor rek mooy xam-xam baa ngi fi waaye moyens yu ko def kon ñi waa pare yi may wax ne ma ñu ngi ñuy suivre en direct taalibé Serigne Touba yi nekk bitim réew te suñu borom jox leen am ko maa ngi leen di tàllal loxo ma nee naa leen buñ ma jox dara waaye li ñuy yónnee nañ ko yónnee Alioune Badara Chedid ndax bëgg naa xaw ma kañ lay faatu waaye dunduk Serigne Touba gi moom ma bàyyi ko fi ni nga xamante ni bii thèse Rawane Mbaye bi mu defoon en 1975 te tuumal ci sëñ Touba tuuma yu doy waar maa ngi Sidna Omar Ba moom laa ko dox ni ko ci 1 mois lañ ko bind ba àddina yi tukki fu gaa yi génnee thèse ba ñu génne erreur téere baa ngi erreur et inexactitude de la thèse du professeur Rawane Mbaye sur les parties concernant Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci sëñ bi loo xamante ni bii ab juif sax du ko wax sëñ bi waaye lu mu ci wax lu nekk jubbanti nañu ko ba mu jubbantiku kon daal maa ngi tàllal loxo taalibey Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Touba jox na leen ay moyens ngir ñu jàppale nu ngir loolu mën a génn ndax ci liggéeyal Serigne Touba la bokk te gis naa fi ay musiciens yi ñu jox ay 5 millions di leen nangam dugg na fi ay secteurs yu bari ña nga cay waaye ñi nga xamante ni bii Serigne Touba moo leen ñor daal maa ngi leen di tàllal loxo maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Serigne Touba daal xaw ma ni woon man toll naa fii nit ñi waaye nag du jëmmi mbay gi si la ji waaye Serigne Touba la kon mbokk ya nekk bitim réew damay envoyé ay message ni ñu ngi ñuy topp di nu seetaan ñoom it yàlla nañu làq ngërëmul Serigne Touba yéen ñi itam yàlla na leen sunu borom may fan wu gudd wu ànd ak wér gu yaram te musal leen ci ndog ci daraje yi Serigne Touba mi génnoon ci weer wi ak daraje yi borom Daaru Muxti bi mu bàyyi woon njaboot gi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu toog leen tuuti ñu yàggale toog leen bu leen jóg toog leen